ku fi doyloon xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm ku fi doyloon xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm su ma baaxee di gor ni bëret fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci sàddi bayit dul ay mayam ci yetee diine fay ki ya docteur di ray bu du koon moom ba tey dunu jaamu këgëm sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg jël bakkanam te taxul fi di wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sa fëx ñu ni tay day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tom ñane woon ci wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rekk doy na ndam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rekk doy na ndam li mu way yoon nenam gisaguñ ci kemam te ëzal dootu am ku ko dab ci waxam ku ko boole mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diine yi wañax dëkke bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dàkku ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg ko féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatu dënëm mani noppee fi war ndax la ga mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtëm Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar lile rekk doy na ndam fu fi lëg macce tol coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war ko gërëm mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam قد سطر بفضل مائبه عن الورى abonneel ci sa 2B TV nekkal fi murit bépp murit ñu ngi dox ci lépp jëm ci liggéey borom Tuubaa boo leen woowee ñoo ko numéro bi la 70 809 11 04 la foo ñu woo wuyu si ko 2B TV boo ko déggee mooy Bamba borom bi rek بفضل مائبه عن الورى حتى يظن أنني ذو ديني